Aynou Mady TV lu tax ñu tuddee ko ko sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif foofu la gënee àdduna yàlla dogal mu génne àdduna Maroc ñu denc ko fa kon ni mbiram siiwee ci àdduna ni mbiram siiwee nag kon ci àdduna yàlla na wàll Aynou Mady TV bi yàlla na wàll Aynou Mady TV gi ba mu yegg foofu ci siiw macha allah amiin yàlla kàttanal leen jàppale leen yàlla kàttanal leen jàppale leen ndax lii tuutiwul ndax déedéet lii tuutiwul de yàlla na yàlla fay leen yiw beneen bi ci des nag dañoo am ay gan ay gan yoo xamante ni mooy suñu tuut tànk yi ñu gis ci gannaaw mooy xale yi nga gis ci mu ngi suñu ginnaaw nekk ci daara ji am lu leen fi tax a ñëw nag am nag lu leen fi tax a ñëw li leen tax a ñëw bu ci seen ay wayjur àndul woon bu ci seeni ay wayjur àndul woon suñu xel du ko xalaat suñu xel du ko xalaat ñun ndax kenn du wayjur macha allah li mu am ci doom keneen amu ko ci doom kon bu fi xale yi ñëwee ñu gis leen ci écran bi war nañu wax waa réew mi lan lañ fiy wut si war nañoo wax nag waa réew mi kat xale yii ñuy gis ci écran bi lan lañ fiy wut si wut si wuñ fi dara lu dul tëj nañu école seen wayjur yi bëgg xale yi baax bëggal xale yi baax ak bëgg xale yi gën leen ku ne boo sañoon sa doom lay gën kenn ku nekk boo sañoon sa doom moo lay gën kenn ku ne boo sañoon sa doom lay mujj ndax mu ñaanal la kenn ku ci nekk boo sañoon sa doom lay mujj ginnaaw ndax mu di la ñaanal ku nekk nag am nga sa choix kenn ku ci nekk am na choix am ci àdduna ñii mën nañu yóbbu vacances Allemagne ñii mën nañoo dem Allemagne ñii France ñii Maroc ñii Italie ñii États-Unis ñii feneen ak feneen fu leen yàlla soob waaye ñoom seen ay wayjur ak ñoom nag seeni wayjur taamu ñu des ci seen réew ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk seen wayjur yi nag ñoom tàmm bàyyi leen Aynou Mady gi waaye nag ci biir tànn boobu ñu bëgg xale yi jàng fi alquran muy loo xam ni nag waa réew mi ak ñi ñuy seetaan war nañoo xam loolu wayjur yi nag yaakaar bi ñu am ba indi leen fii ci jikko ju rafet ci xam-xam yàlla na leen ko yàlla defal amiin ñëw bii ñu fi ñëw yàlla bu ci rëccu am seen ñëw bii fi ñu xale yi ñëw yàlla bu ci rëccu am yàlla bu leen fi dara dal itam ñoom ak ñi ñu àndal ñoom ak équipe bi ñu àndal yépp nag te équipe bi nag weesuwul de waa Aynou Mady TV ñu ngi nuyu bu baax suñu turandoo Papa Abdou Aziz Ndione di nuyu bu baax suñu doom mi nga xam ni bokk na ci ñi encadré xale yi mi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy encadré xale yi muy sëñ Abdou Fati Ñang di doomu Alxaaji Omar Ñang bu bàjjen Fatsi ca Taïba di doomu bàjjen Fatsi Ñang ca Taïba Fatsi bu Cheikh El Hadji Malick ca Taïba Ñang ñu tudde ko maamam moo ànd ak xale yi ci seen ndigalu ay wayjur ñu ñëw fii Aynou Mady ak seen encadreur yi ñu àndal ñëpp ñu ngi nuyu tamit suñu caméraman di suñu doom di suñu xarit di nuyu tamit suñu caméraman bii di doom di xarit di wëllëre déggatuma ko nag xam naa li tax sëriñ bi nee na déggatu la de waaye nag xam na lépp li waral waaye ñu ngi koy ñaanal moom itam waaye ñoom tamit mu ngi lay dellu di la ñaanal rek di sant Papa Abdou Aziz Ndione bu baax di sant Serigne Abdou Aziz Ndione bu baax a baax ci taxawaayam ci xale yi ñëw fii njabootam sax a ngi fi ak ay njaboot yu ñu ko jural ay jarbaat ay doomu wëllëreem ñoom ñëpp bi mu xalaatee yëf yi ñu di ci waxtaan ban di ci waxtaan dafa ni ma Papa Habib bàyyil bu ñu laaj kenn dara waaw mu ni Papa Habib bàyyil xale yi buñ ci laaj kenn dara ma ni ko man sax laaj du sama mbir nag waaw wax fekk na la ca nag ndax moom ku la xam-xam ne laaj sax du sa mbir ma ni ko waaye bëgg naa tuyaaba nag
boo defee lenn li. danga may may ma def li ci des. danga may may nag ma def ci li ci des. mu ni ma mukk. mu ni déedéet. waaye ñu naxante rek. waaye ñu naxante di weccooy xalaat. yàlla na ko yàlla fay yiw. yàlla na ko yàlla fay yiw. yàlla barkeel njabootam. yàlla barkeel njabootam. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aynu Mady TV. lu tax ñu tuddee ko ko. sunu sëriñ. Cheikh Ahmed Tidiane Serif. foofu la gënee àdduna. yàlla dogal mu génne àdduna Maroc. yàlla dogal mu génne àdduna Maroc. ñu denc ko fa. kon ni mbiram siiwee ci àdduna. ni mbiram siiwee nag kon ci àdduna. yàlla na wàllu Aynu Mady TV bi. yàlla na wàllu Aynu Mady TV gi. ba mu yegg foofu ci siiw. macha allah amiin. yàlla kàttanal leen jàppale leen. yàlla kàttanal leen jàppale leen. ndax lii tuutiwul. ndax déedéet lii tuutiwul de. yàlla na yàlla fay leen yiw.